bismil ilahi walhamdulillahi ala alxadimi rasulillah. ñaar fukki fan yi ak ñaar ci weeru safar da soxna waalo wàcc liggéey ci safar wi ñu koy ziare ñi mu bokkal ku tedd ki ñu mën taxaa jiitu ci kilifa gi ñoo ngi koy ziare ñi mu bokkal ku tedd ki ak Sëriñ Saalihu jàmbari ku tedd ki ak ñi mu bokkal wayjur ci ndey ak baay ma ciy settee sama idole bii sama waay Sëriñ Moustapha laa bëgg a wax day sama waay sama cofeel ci moom daa mel ni doom ak baay di ko ziare bokkam di taawu baayam Sëriñ Cheikh laa bëgg a wax ñi mu bokkal ñépp ci fii mën naa fee yem danaa defal woykat bi nag am marsiya ma ci soxna waalo dafa yeyoo marsiya taalibeem bii di Viviane Jaariyatu dinaa ko ci defal woy moom Jaariyatu bu ko woyee rek woyaale na woykat yi lu mu ci wax rek waxaale na waxkat yi yàlla na nu am rek ngërëmul ku tedd ki amin bakke yo yaa fi joxe barke ma assalaamin bi salaam jàmm fépp ak ci ñëpp duna malaam assalaamu ala man ittabaal huda